dal leen ak jàmm ami site internet info actu buzz tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Ngouda Mboup daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek mooy Ousmane Sonko amati na ndam ndax nag nekk na nit koo xamante ne rek moo gën a dëggu ci réewu Afrique wërngal këpp yëpp waaye nag li ko wane du lenn rek lu dul visionnaire am lu dul vision am ak li nga xamante ne nag moom mooy pragmatisme ba tax na nag jamono ji la mu daal di xam ne mooy réewum Afrique rawatina bu Sénégal seen problème du lenn rek lu dul mal gouvernance corruption endémie ak li nga xamante ne rek moom mooy sàcc gi nga xamante ne rek ñu ngi koy sàcc alalu askan wi rawatina nag situation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di créer ak ndóol gu métti gi nga xamante ne rek nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la ba tey rek la mu daal di xam ne booy wër Sénégal nuñ ko mën a tukkee rek mooy dëkk boo xamante ne mal gouvernance la ñu fi nekk seeni bopp kott rek la ñu fi nekkaluñ fi askan wi waaye nag nekk fi rek di créer lépp loo xamante ne rek ay ñaawteef lay yokku ndóol kese nag moom lañ daal di mën ba tey rek la mu daal di yëkkatiwaat moom Mouhamed Ngouda Mboup moo dina kii di Ousmane Sonko nag par la force doole mbaam mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi dem na ci atum 2024 ndax nag gis nañ ne rek persécuté nañ ko ba noppi xeñ ko ak xam ak yelleefam te mbir mu nu mel nag terewul benn yoon rek Sénégalais yi bàyyi ko ndax bëggal nañ ko seen bopp ba noppi mu daal di yëkkati rek ay kaddu yokku ci ne naan libéré Ousmane Sonko ak képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga mu daal di ci yokkaat kii di Ousmane Sonko nag mooy seen candidat dina bokk ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 di kaddu ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Ngouda Mboup jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info